Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. jamono ji nga xamee ne Abdul Muttalib mi nga xam doom la ci Hashim di maam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund jamono joojul ci la xew-xew bii ñuy wax xaadisatul fiil ci la xew di xew-xew bu rëy tombeeg at mi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd bu ma bëggee tënk xisa bi dama naan Abraha moom kaana naiba malikil habasha fil yaman mooy ki wuutu woon buurub habasha bi ne woon yaman mu nekkoon naib rais bi mu gisee ne arab yi ñi ngi ànd di def mbooloo jëm ca Kaaba ga at mu jot ñu dem fa aji mu daal di tabax benn église bu mag ca capitalu Yaman fa ñuy wax Sanaa tudde ko Al-Qulays day tekki loo xam ne daa kawe day tekki loo xam ne daa kawe ci liñ jële alqalaanis bi nga xam ne jamoo la ci xalan suwa muy mbaxana lam ca jublu woon nag mooy dox diggante arab yi ak Makka loola jenn waay ju bokk ci Banu Kinaana daal di koy dégg bàyyi ba guddi mu dugg ci église boobu daal di fay dem àll ba noppi takkal miir ba ci dem àllam yooyu bi Abraha xamee loola nag daal di mer dogu ci ne dana màbbu Kaaba gi moom moo jiite lu toll ci 40 wala juróom-benn fukki junni muy 600 000 ci ay soldaar juróom-benn fukki junni yor ay ñay fu mu jaar not leen ba nim accès fu ñuy wax Al-Mughammas barab la boo xam ne ba léegi nii barab buñ xam la digganteem ak Makka mi ngi toll ci ay 20 kilomètres booba nag la daal di gurgur alal ju bari joo xam ne waa Quraysh ñoo ko moom mu bokk ca 200 gëléem yoo xam ne Abdul Muttalib moo ko moom loola jugloo nag Abdul Muttalib ndax kuñ jël sa alal am nga sañ-sañu dem toppi ko ak gëstu ko ak lijjanti ko te moom moo nekkoon sangub waa Quraysh bi mu ñëwee ba jàkkaarloo ak Abraha jox ko gëdda lool ndax ni ko yàlla bindee woon ne ko luy sa soxla jën yitte moo la tax a jóg mu ne ko mooy xanaa nga delloo ma sama 200 giléem Abraha ne ko qad kunta ajabtani xiina raaytuk summa zahidtu fiik xiina ma kallamtani man day yéemoon nga ma lool bi ma lay soog a gis waaye daanaka rek xaw na ma laa xeeb bi nga waxee ak man ndax da ngay wax ak man ci 200 gëléem yoo xam ne maa ko jël di bàyyi néeg boo xam ne mooy sa diine mooy diine say maam ma ñëw ngir màbbu ko nga xam ne waxoo sax lu jëm ci wet googu
Abdul Mutalib ne ko man gëléem mi maa leen moom maanaam bu dee kaaba gi nag am na boroom boo xam ne moom ku jug fas yéene ko toj moom nga ko seqal ana rabbul ibili wa inna lil bayt rabban sa yamna'u boobee nag la daa di ñëw wax waa Quraysh na leen dem leen ca tund ya te ngeen bàyyi ngeen xool Abraha naka la yàlla jëflanteeg moom Abraha gën a jaaju gën a fedd liwaat ak laxasaayam waaj fa seene dugg Makka bi nga xamee ne jëmale na ñay yi Makka am ca ñay wu ñu wax Mahmoud moom dafa góor ñay wa dafa góor foofu nag danañ wax ne fii nazar ndax ñay moom du góor xanaa dañoo bëgg wax rek dafa daanu ci ndigalul borom bi subhanahu wa ta'ala wala ñu ne dafa def jëf joo xam ne góor lañ ko mën a tuddee ñu daal di koy dóor ngir mu jug mu lànk biñ ko jëmalee geneen wet mu daal di daw foofee nag la sunu borom yàlla subhanahu wa ta'ala yebal ndiiraanum ay njanaaw ñu ŋàbbu ay xeer di leen ko sànni wurru xew-xew boobu solo sim am tax na banu Ismaila ñoom dañ daan taarixale tabaxu kaaba gi noona ba ni Kaab ibn Lu'ay faatoo bu ñuy taarixal dañ naan maanaam keroog ba atum kaaba ga ba ñuy tabax kaaba ga waaye atum ñay yi moom daa am solo ba nga xam ne ñoo mujj sax bu ñuy taarix lu jëm ci wàllu mboor ci at moomu la ñuy dellu al mu'arrixuuna muy saa mboor yi nee nañ loolu mi ngi am ci genn wàll ci weeru tamxarit muy shahrul muharram dëppoo ak février atum 571 laataa yonent Yàlla Muhammad di gane àddina ci juróom fukk ak juróom ci ay bis xew-xew boobu jëla yàlla sa borom subhanahu wa taala waxee na alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ahadisam gis nañ mu tudd xew-xew bi ñaari yoon al-Miswar ibnu Maxrama radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoy Xudaybiya bi mu ñëwee ba ci yoon wi dafa am wenn xur woo xam ne gëleemam gi mu waroon dafa góor nit ñi daal di koy bëgg a soññu moom gëleem gi ngir mu jug ba yàgg ñu daan ne daa lànk de moom alqaswa yonent Yàlla Muhammad daa di wax ne déedéet alqaswa muy gëléem gi nga xam ne sama gëléem la du daa lànk de ndax moom loolu du jikkoom loolu day wane jikko yonent Yàlla Muhammad ni mu tedde nga xam ne gëléem sax boo ko bëggee tuumaal wala sax loo xam ne mala la boo ko bëggee tuumaal ci loo xam ne du jikkoom mu weddi ko mu ne leen walakin xabasaha xaabisul fiili mooy la nga xam ne moo téye woon ñay wa moo ko téye loolu kon tudd na xew-xew boobu ci xadis boobu Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na bi yàlla ubbee Makka ubbil ko yonent Yàlla Muhammad tagg na boroomam daane yàlla day ñay yi nga xam ne ñoom la Abraha yoroon ñu bëgg a dugg fii da leen a gàllankooroon waaye xabtal na ab yonenteem ak ñi nga xam ne way gëm yàlla lañ ñu dugg ci barab bi mbokk jullit yi xew-xew bi am na ay taxawaay yuñ ci war a taxaw benn borom bi subhanahu wa taala moo jël mbir mi wéer ko ci boppam wéeru ko ci menn mi ndéef alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil baatub kayfa moo ñëw kayfa mooy naka uxut alam tara kayfa faala uxut kayfa uxut alam tara
fi'la rabbik xanaa gisoo ji fi sa borom alam tara fi'la rabbik dane kayfa naka la jëfe moom yàlla subhanahu wa taala waxut itam ne ko maada faala rabbuk waaye daa jublu ñu xool naka la jëflanteeg ñi kayfiye bi doy loo wut moom yàlla wéer jëf ji ci boppam waaye dafa am kayfiye bu ci am melo sàngam li dal ci kaw Abraha ak mbooloo mi mu àndaloon du loo xam ne lu yemamaay la maanaam nekkul lu simple nekkul rek loo xam ne naan daa am kuñ not ak ku ko not daa am kuñ bom ak koo xam ne moo ko bom muy gañe waaye ñu naax saayal lañu dara desatu te ñoom borom bi subhanahu wa taala bi mu leen gisee ñu jubloo xotti war may kaaba gi ñeme lool ci fa séene ko mabbu loola moo tax mu jëflante ñoom ci anam gi ngir mu nekk bind boo xam ne si day des ba àddina di tukki ñu koy nettali ñaareel ba mën naa am li tax yàlla xew-xew boobu mu def ko aw saar wu ñuy jàng ndax dañ cay déggee ne kaaba ak yàlla gi nekk ci kaw suuf day borom bi rëyal na ko lool waaye itam teraanga la joo xam ne am na wala xew-xew la boo xam ne day wane teraanga ju nar a ñëw ca kanam mooy yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye day wane itam ci ne ba àddina di tukki ci waxin wolof koo xam ne jublooti naa tojjati kaaba ga wala mu jublu koo mabbu bu xamee mboor moomi diggante Abraha ak fa waromam jaar ak moom rek loolu mën na koo tiitloo xew-xew bi jiitu na juddu yonte yàlla Muhammad ci lu toll ci ñaari weer rek ñetteel bi mooy xew-xew boobu day ñëw ngir wannu tolluwaay bi nga xam ne waa Quraysh am nañ ko ci biir giiri arab yi ndax giir la goo xam ne borom bi subhanahu wa taala aar na ko donte nga xam ne liñ jublu woon a aar dëgg-dëgg mooy kaaba gi waaye dañ ko caa jaaralaale dañ ko caa laafaale ndax kat suuf si nga xam ne fi la waa Quraysh dëkkoon moom la yàlla sa borom subhanahu wa taala aar borom bi daa mel ne kon da leen koo dumaal ñoom ña dëkkee woon suuf soosee loola kon day tekki ne waa Quraysh am nañ tolluwaay boo xam ne bu kawe la am na tolluwaay bu mu ràññikoo ci yeneen giir yi nga xam ne moom la ñu xamoon ginnaaw bi itam yàlla ci ñoom la yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loola jur na yeneen giir yépp dañ daan wax naan soo xamee ne Muhammad dem na ba not waa Quraysh ñun danañ dugg ci diineem su kilifteef gi wéyee nag nekk ci loxol waa Quraysh kon nu wéy rek la nga xam ne mooy jote gañ amoon ak ñoom doon loo xam ne luy wéy la waaye ba yàlla sama borom dogalee yonent yàlla Muhammad dugg Màkka ubbi ko njiitu Quraysh ñoom ñëpp ndaa di joxe seen bopp booba nag la giiri arab yëpp daa dugg ci diine yàlla ji subhanahu wa taala mooy ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja kon ka nga xam ne moo ne woon ca kanam ñëpp doon ko xool ba mu daanoo ña ko doon toppandoo ak ña nga xam ne ay al toppe lañ ñoom ñëpp dañu daal di ñëw joxe seen bopp ibnu hisham rahimahullahu taala ci siiraam day wax ne bi yàlla sa boroom naxas bim naax saayalee pexem waa Habasha ba yëg si wuñ Màkka la leen dal leen booba la arab yi réyal lool waa Quraysh daan ne ñii moom xam naa ne ñooñ yàlla lañ ahlullah ndax suñu borom yàlla ba ñii di Abraha gàngooram jugee jëm ci ñoom da leen a faagaagal borom bi ne awalam yaraw anna ja'alna haraman amina wa yutaxattafu nnaasu min hawlihim afa bil baatili yu'minuuna bi ni'matillahi yakfuruun xanaa ñoom dañoo gisul ñoom waa Màkka ne dama leen a jox maanaam urum joo xam ne ju am kóolute la
te mbooleem dëkk yi leen wër ña ngi fay këf ay doomi aadama ndax ñoom dañuy gëm ak neen di weddi xéewali borom bi subhanahu wa taala. ibnu ashur rahimahullahu taala ji muy firi laay ji dane hada tadkirun xaasun li ahli makkata wa innama xussu min bayni almushrikina min alarab li anna ahla makkata qudwatun li jamii alqabail ala tara anna akthara qabail alarab kanu yantaziruna maada yakunu min ahli makka falamma aslama ahlu makkata yawma alfathi aqbalat wufudu alqabaili mu'linatan islamahum. ibnu ashur rahimahullahu taala bi mu firi laay ji dane lii day ak fàttalee la lii ak fàttalee la goo xam ne yàlla da ko jubloo fàttali waa Makka ak fàttalee gum jubloo fàttali waa Makka daan ne bokkaalikati yàlla yi ñu bari lañ waaye boo gisee yàlla jagleen leen lii mooy waa Makka dañoo nekkoon royukaay ci yeneen giir yi daana xanaa gisoo ne ñi ëpp ci giiri arab yi dañ doon xaar fan la yonent yàlla wax di mujj ak waa Makka moo tax ba waa Makka jébuloo dugg ci lislaam keroog fatxu Makka ci la mboolem xabailul arab dellu si wane seenu womatu. ñeenteel bi mooy li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata ash-shitaa'i wa sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Shawkaani rahimahullahu taala nee na hadihi suratu muttasilatun bi surati al-ula li annahu dakkara ahla makkata bi azimi nicmatihi alayhim fima faala bilhabasha summa qaala li ilaafi quraysh ay faalna dalika bi ashaabil fiili nicmatan minna ala quraysh. mu ne saar wi di li ilaafi quraysh dafa jokkaloo ak saar wi ko jiitu muy suratul fiil. mu ne borom bi daa fàttali waa Makka xéewal gu rëy gim leen defal te mooy lan mu naax saayel pexey Abraha ak ñam àndaloon. borom bi nee na loolu da ko def ngir lan li ilaafi Quraysh mooy Quraysh dafa am lu ñu miinoon te mooy di tukki jamonoy sayfu ak jamonoy shita. sunu borom yàlla subhanahu wa taala loolee nga xam ne dañ koo tàmmoon miin ko dégg nga mu daan tàppe seeni xol loola la bëgg mu wéy. mbokk yi moo tax yàlla ne leen delloo leen njukkal falyabudu rabba hadha al bayt nañu jaamu borom néeg bi. xam ngeen ne xéewal ñaari xeeti xéewal la xéewalu yàlla jañal la lor te mooy lim tudd ci suratul fiili ak xéewalu yàlla ñoddil la njariñ te mooy lim tudd ci saar wi nga xam ne moo ci topp mooy alladi at'amahu min juu'in wa amanahu min xawf. ba leen yàlla sa borom jañalee lor ja ci fànq aw ay réew naroona dal ci seen kaw ñoddil leen li nga xam ne si moo di njariñ. ñaari xéewal yooyu yu rëy la moo tax mu digal leen nag al ubudiyatu mooy ak jaamu waaye itam jooxe ak cant ci borom bi subhanahu wa taala. as-Sa'di rahimahullahu taala nee na loolu moo tax yàlla digal leen sant ga nag mooy jaamu yàlla falyabudu rabba hadha al bayt. kon li nga xam ne mooy li ñuy sàkku ci falyabudu rabba hadha al bayt mooy nañu wéetal yàlla te bàyyi ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala. loolu li nga ci dégg mooy ndekete xéewal gu yàlla daa war a jural jaam bi mu sant yàlla. ñaareel bi itam ndekete li gën a màgg ci lu ñuy sant yàlla muy wéetal borom bi subhanahu wa taala. xew-xew bii day waxanteeg képp koo xam ne ab julit la donte boo xoolee zahir si day mel ne yaa kufaaru Quraysh yéen yéefari Quraysh kan moo leen dimbale kan moo leen jeñal ay wi jëm si woon ci yéen kan moo leen yombalal tukki bi ngeen daan def ba mën a wéy te mooy jamonoy cooroon ak jamonoy chita kan moo leen jeñal ay wa kan moo leen ñoddil yiw wa. loolu donte waa Quraysh la ci yàlla di waxal ñoom yéefar ya waaye nag xitaab bi itam mën naa jëm ci bépp julit. ab julit boo ne ko kan moo lay jañal aw ay danaan yàlla kan moo lay ñoddil aw yiw danaan yàlla kon nag dañ naan ko kon jaamu ko te nga wéetal ko ci ak jaamu. bul jaamu keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala bu mu doon yonante bu mu doon am malaaka mu jege yàlla bu mu doon aw wali wu baax bu mu doon itam ay bàmmeel yoo xam ne nga fay dem di fa sàkku ay ndimbal fàtte sa borom yàlla subhanahu wa taala. juróomeelu bind biñ mën a jariñoo ci xew-xew
abraha bi mooy feeñal kàttanu yàlla subhanahu wa ta'ala, feeñal kàttanu yàlla subhanahu wa ta'ala nga xam ne jaam bi da koy jaamu gu ànd ak ragal, ni muy àndee ak yaakaar waaye ne ànd ak ragal. ndax bul fàtte na saar wi doonte yonent yàlla Muhammad la borom bi di waxal, waaye itam xitaab la bu jëm ci xeet wi yëpp. alam tara xanaa gisoo ji mi wax Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba mel ne day jàkkaarloo ak xew-xew ba, waaye itam bi képp koo xam ne ab julli la itam day mel ne xitaab bi yow itam yow yaa ko moom. juróom-benneel bi mooy saar wi nga xam ne sunu borom yàlla ci ndorteli mi ngi ci wàqanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci kayfa faala rabbuk, kayfa faala rabbuk. loolu lan lay junju mooy ne yàlla mi aar kaaba gi ba noonu yéeg suwuñ ci, yàlla mi nga xam ne pexey noonu yooyee daf koo naax saayal. kon yow itam yow Muhammad képp ku lay noonu, képp ku lay xeex ay pexeem borom bi dana ko naax saayal. loolu yàlla wax na ko ci alquran, am yuriduna kayda falladina kafaru humul makidun. ñoom day mbaadu dañoo namm ci yow aw ay, ñi weddi yàlla day ñoom dañoo defe ne ñooy fexeel waaye ñoom la ñuy fexeel. innahum yakiduna kayda wa akidu kayda. ña ngay fexe de waaye may itam maa ngay fexe. dhalikum wa anna allaha muhinu kaydil kafirin. borom bi day wayafal pexeem ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala. loolu am la ci képp ko wax dàggam borom bi, yàlla dana ko aar kem na mu toppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. juróom-ñaareel bi mooy xew-xew bi ak la ca xew, muy yàlla aar gum aar kaaba gi, aaraale ña dëkke woon kaaba ga te muy waa Quraysh, ba noppi daal di xiir yonte yàlla Muhammad ca fatxu Makka mu ubbi dëkk ba. loola ca la mboolem giiri arab yi xam ne yonte yàlla Muhammad wooteem bii dëgg la. ndax dañ daan wax ñoom arab yi naan bu fekkee ne yonte yàlla Muhammad manal na dara waa xaram ji, yàlla may ko mu dugg fi not leen, ba noppi yàlla mayutoon Abraha mu fi dugg, loolu li muy tekki mooy kon ñun sun pexe jeex na, léegi dugg ci diine yàlla ji dong moo ci des. kon xew-xew boobu day tegtal arab yi ne leen yonent yàlla Muhammad li muy woote dëgg la. ndax bu dee dëkk bi borom bi mayutoon ab noon mu dugg fi ba noppi moom mii mu may ko mu mën fee dugg, maanaam ak ngañaay lu rëy rëy, loolu li muy tekki rek moom mooy ne ci dëgg la nekk. juróom-ñetteel ba cheikhul islam taymiya rahimahullahu taala nee na wa min ayati muhammadin wa dalaili nubuwatihi allati fi alquran qisatul fiil. daa bokk ci kiimtaani muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak luy tegtale ne yàlla ko yónni ci alquran mooy qisatul fiil, muy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asin ma'kul. maanaam qissab ashaabul fiil qissa la boo xam ne si li ñuy wax tawaatur la def, mbooloo ñoo ko nettali jële ko ci mbooloo, mbooloo nettali ko jële ko ci mbooloo. waa Habasha ña nga xam ne ñoo doonoon ay chrétien nekkoon ay nasaara, qissa bi daa wane ne dañoo àndoon ak lël bu rëy, ay ñay nekk ca ngir ñëw màbb si kaaba gi. ba nga xamee ne ñenn ci arab yi def nañ loo xam ne sax xëy na dana ci ñëw ci kanam, dégg nga def nañ loo xam ne dañ caa yégee ne maanaam dañ leen a doyee di te mooy kaaba googe nga xam ne dañoo jublu woon ñoom màbb ko ba ko kenn ci arab yi yégee dafa dem ci église buñ tabaxoon ngir fanq arab yi mu daal di fay dem àll ba noppi def falam fa def. loolu at la mooy at mi yonte yàlla Muhammad daanaka ñëwee àddina. ñii dëkkoon ak kaaba gi ay bokkaale kat yàlla lañ yoo xam ne dañ daan jaamu xiram. ku ne xam ne an nasaara diine ya nga xam ne ca la ñu ne woon jamono jooju moo gën jaamu xiram. kon liñ ci déggee mooy
du ñoom aar gi ñu leen aar ñoom waa Quraysh te fekk dañuy jaamu ay bant di jaamu ay doj du dañoo doon ñoo xam ne dañoo dëkk ak kaaba gi déedéet waaye ndekete yàlla kaabaam gi la doon aar waaye ndekete yàlla yonti yàlla Muhammad mi nga xam ne moo nar a ñëw àddina itam day mel ne lu ñuy waajalaale la wala nga boole ñaar yëpp lu ci mën a xew ci dalaa'ilu nubuwwati yi ci lañ koy boole moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu amee ko wax ne innama kanat ayatan lil bayti wa hifzan lahu wa dhabban anhu li annahu baytullahi alladi banahu ibrahimu alkhalil faqad ulima annahu laysa min ahli almilal man yahujju ila hadha albayti wa yusalli ilayhi illa ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa muhammadun huwa alladi farada hajjahu wa salata ilayhi. bu fekkee ne dañoo wax ne aar gi yàlla aar kaaba gi kiimtaan la ci jëmmi kaaba gi sàmm gu yàlla sàmm kaaba gi la ndax day néeg bi nga xam ne Ibrahima alayhi salaatu salaam da koo tabaxoon waaw bu ñu waxee loolu tam dañ naan la yow xam nga ne mboolem ñi nga xam ne am nañ ay diine amu ci kenn koo xam ne at mu jot day dem ci kaaba ga di fa aji ku dul xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo fa gis chrétien ya doo fa gis juif ya xeetu Muhammad alayhi salaatu salaam rek ñoom ñoo am maanaa aj joo xam ne at mu jot ñu dem tefu juróom-ñeenteel mooy waa ji nga xam ne mi ngi bokk ci banu Kinaana génn bàyyi ko ci am réewam dégg ñu ne Abraha dafa tabax ab église mu laaj lu tax ñu ne ko daa bëgg a fanq nit ñi ba duñ dem ci Kaaba ga mu génn ab dëkkam ñëw ba yegg si Yaman lan moo tax mu génn lan moo tax distance bu sori boobu yépp mu dox ko dañ naan pas-pasam lay intisaar maanaam moom daa nanguwut ko laal pas-pasam ba mu yégee ne église bee ñu tabax dañ caa bëgg a fanq nit ña nga xam ne dañ daan jug di dem ca Kaaba ga loolu moo ko naqari jox gi mu jox war ma Kaaba ga moo tax mu jàpp ne kenn wërta tabax dara naan da nga koy gam-gamle Kaaba ga moo tax mu daal di dox dégg nga ngir fas yéene yàq lee nga xam ne dañ koo tabax ngir gàllankoor ci nit ña loolu nag taxawaay la boo xam ne daf nuy fàttali ñun suñ diine lim nu war a jaril lim nu war a jaral waaye wooteel yàlla itam lim nu war a jaral ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne ci xeet wi lañ bokk di ay waxambaane nekk ci seen digg doole dégg nga ma dañuy tayeel ci liggéeyal lislaam dañuy tayeel ci liggéeyal lislaam xoolal waa ji distance bi mu dox sifo yi nga xam ne dox na ko ngir genn kàddu gum dégg mu naqari ko mu bëgg caa dimbale diineem bëgg caa dimbale kaaba ak borom bi subhanahu wa taala loolu day lu am solo la waaye nag ak li muy am solo am na ay dawaabit yoo xam ne danaa ko juñu ca kanam loo bëgg a bëgg a dimbale sa diine ak loo ko bëgg a bëgg a aar am na yu la war a tënk am na yu la war a tënk danañ ca agsi ca kanam insha allahu taala waaye tey mën naa jaare ci xew-xew bi soññu ñu bari ci waxambaane yi ñeneen ñi nga xam ne la ñu nekk sax nekkul lu wér ndax amul cëslaay teewut dañ koy liggéeyal dañ cay dem ba jeex tak xeet wi da ngay gis ñoo xam ne dañuy taayeel ci lu jëm ci liggéeyal ko moyens yi nga mën a jaare ngir liggéeyal sa lislaam jumtukaay yi nga mën a yor ngir liggéeyal sa lislaam kenn xamunum toll internet baa ngi fi internet bi mi ngi fi su dee ne am na ñoo xam ne si ña ngi koy jëfandikoo ci tasaare lu bon yow mën nga koo jëfandikoo ci tasaare lu baax ba ci sax jumtukaay bii nga xam ne mën nañoo wax ne lu baree bari ca la fay jàll léeg-léeg ay safaan lay doon waaye am na ca ñu cay jariñu donte ña ko doon liggéey ba la taxoon ñu koy liggéey moom maanaam du woon mbirum diine waaye yàlla mooy def léeg-léeg nit am lum liggéey loo xam ne si diine da cay jariñu bu baax a baax a baax a baax a baax
tey am na ñoo xam ne la nga leen di wan muy alquran ju ñuy leeral wala njàngalem yonte mu ñuy leeral ca la ñu gindi ko ca lañ xamee sax seen borom yàlla ca lañ sax bàyyee ak bokkaale yàlla ca lañ sax xamee ne dañoo war a taxaw guddi di naafila ca lañ xamee sax ne bu dee jigéen daa war a muuru ak yu bëree bëri yoo xam ne yaa ngi toog fii man koo jëfandikoo liggéeyal ci sa diine te doo ca taayal guddi doo ca taayal bëccëg. xoolal ñi nga xam ne si tey ci lu jëm ci wàllum football buñ ca nekkee moo xam ay nawetaan la pëste bu rëy bañ cay def te ni ay waxambaane lim laaj ci ay coona lam laaj ci wax lim laaj ci ay jëf yépp dañ koy def ngir lan seen équipe bi mën a gañe. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance jaaxle jeex na moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng tajwid ngir gën a setal sa jàng wéral sa jàng ak itam jàng lenn ci diineem inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18. bu yëfee jeexee ñu bokk daje di réunion waat ngir déwén te lépp Malick Foro la jëm ndaxte amalut yàlla wala amalut lislaam njariñ ku xooloon ci waxambaane yooyu nga xam ne benn ñi ngi ci lislaam waaye xamuñu luy lislaam guddeeg bëccëg ñi ngi sonn ci yoo xam ne amul benn njariñ war nga caa mën a jële ay bind ci yow liggéeyal sa diine yàlla ji liggéeyal diine yàlla ji nga xam ne tey xamoo yow ñaata fan ngay am ci àddina mën naa am doo fi yàgg waaye ànd ak li nga fi ñàkk yàgg tey am na looy liggéeyal diine loo xam ne mën ngaa faatul yàgg-yàgg mu wéy damay faral di xool seen soxna soo xam ne ci réew mi la newoon daan faral def ay waxtaan génn àddina nekkatu fi Seyda Fall def naa la tudd Zeyna Fall la tudd waaye boo xoolee jamono ju nekk nga gis maanaam ay maqaati am yoo xam ne ay nit ñi ngi koy jël di ko jëriñoo ay nit ñi ngi koy jël di ko jëriñoo te faatu na lu yàgg te yàlla xam ban diir la ko fi bàyyi ci àddina bi te loolu lu bëree bëri la nga gis ay woroomi xam-xam yoo xam ne biñ fi nekkee seen guddi seen bëccëg lépp liggéey diine la woon bañ fi jógee moo xam ay kasat lañ fi bàyyi ay nit di ko jëriñoo moo xam ay vidéo lañ fi bàyyi ay nit di ko seeraan moo xam am njàngale mu jëmoon ci diine la loola nit ña wéy di ko jëriñoo mu nekk jamono ju nekk ak leer goo xam ne day di wétli ci seen biiri bàmmeel kon diine yàlla ji dafa am lum laaj ñu bëree bëri ci waxambaane tey boo doon njàngalem lislaam sax ngir ñu fréquenté ko sax dana di jafe bokk na ci suñu problème yi gën a posé jamono ji mooy waxambaane yoo xam ne ñoo jekk ngir fas yéene jàng diine yàlla ji xam ko lu ne moom mën nañ caa sonn lu ne mën nañ koo xam waaye diine yàlla ji moom jàng ko njàng mu wér a wér mu wóor seen problème la dox dem ci ay barab yu sori ngir fas yéene tërallu léeg-léeg sax nga am koo xam ne ku dend ak yow la nga mën caa jàng waaye daanaka da nga koy négliger doo ci am soxla nam demee woon bu njëkk ak ni mu demee léegi daa wuute bokk na ci li nga xam ne dafa xaw a taayeelal waxambaane yu bëree bëri tey mooy jumtukaay yi ñu yor nii bu njëkk da nga daan dem fu sori ngir àbbu ab téere amoon na menn mag moo xam ne ci Sénégal gi ba muy jàng risaala ba ak si Babul Jihaad fekk Babul Jihaad dafa amutoon ci risaala dafa maanaam dem Murtani ba mu demee wër ba gis risaala boo xam ne am na Babul Jihaad mu daal di koy sotti ba mu ko sottee ba mu àgg ci la daal di ñëwaat ci réew mi ngir jàng ko am na fii ci réew mi ñoo xam ne ba ñu jàng Xalil fañ daan dem di ko fa sottee ba noppi ak fañ daan dem di ko fa jànge ñaari barab yu bokkutoon la te dañoo soriyaantoo lool waaye daf leen koo jareloon moo tax seen xam-xam ya dafa nekk xam-xam yoo xam ne xam-xam yu barkeel la doonte yenn téere yi agsi wutoon téewul rek la jotoon a agsi fa ñoom moom lañ ca war a def lépp def nañ ko ca te loolu maa ngi ciy soññi sama bopp di ci soññi waxambaane yi ñu gën a liggéeyal lislaam ji gën a liggéeyal diina ji beneen bi ci topp muy fukkeel bi
mooy nag ak nag loo ittewoo sa diine ba bëgg koo liggéeyal itam bay ba nga xool yoon wi ngay jaar ngir liggéeyal ko yoon wi ngay jaar ngir liggéeyal ko am na ñoo xam ne dañuy yàqal diine ji ci misaal tey ñu bari ci ñi nga xam dañuy def ay live waxuma ñëpp de ñu ëpp ñi nga xam dañuy def ay live tey doon jàngale ay ahadis yu leer lañ ca mën a jële ci ay bind ñu jàngale ko nit ñi mën koo jëriñoo jàngale ay aaya yu leer la ca nit ñi mën a jële ci ay bind ñu mën koo jëriñoo loola fee lañ koy teg bu ñëwee lu ñuy def dañ naan nañu xool fa gën a sensible ñu dajji foofa dajji kenn mënu koo weddi de ndax diine tabax la ak dajji wala nga tudde ko mabbu li ñuy mabbu mooy lépp lu baaxul dañ ko war a mabbu waaye yow mi nga xam ne yaa jug fas yéene da ngay mabbu yow est-ce que sa xam-xam mat na léeg-léeg sax nga doon koo xam ne nga jëgagut yow doona goo ko jag la ngay def nag su fekkee ne ak jag ma nga fa yow nit ku jànga ci sa wàllu jikko nit ku jànga ci sa wàllu pas-pas su boobaa nga ñëw fas yéene leeral ngir jëmi yàlla nga xam ne du dangaa bëgg a naqaral aw nit dong nga tax ngay def waaye dangaa bëgg a leeral diine yàlla ji loolu mu kenn du la ko tere waaye balaa na koo xam ne tey mi ngi ci laay fi te ay jikkoom jëgagut kum jëflanteel ci wàllu xaalis triala nga ñàkk léeg-léeg mu woote ne léegi dañoo war a dajaleel Muhammad Sambu bëgg nañ ñu dajaleel ko ndax dafa xaw a kii tuuti ñu dajale xaalis bu du yam mu lekk yëpp mi ngi am léegi-léegi sax mu nga maanaam li ngay wax nit ñi muy lu baax nga jaaral ci suuf di defaat leneen yu yëpp mi ngi am kon ku bëgg a liggéey diine ji da ngay njëkk a defar sa bopp da ngay njëkk a defar sa bopp yow docteur nga da ngaa wax da ngay faje garab yi yow naan ko ba noppi yow yaa ngi bindal nit ñi ay ordonnance naan yow da ngaa jabet yow tension nga am yow kii kenn ku ne nga waan li mu yor yow li nga yor xam nga lu mu doon li nga xam ne fii moom ngay bindal ñi ñu koy fajoo wax dëgg yàlla loolu bu dee alxuraan la ak sunna yow yaa ko war a njëkk a naan ba doon ko ñu xemmeem ba doon koo xam ne say melokaan nit ñi xemmeem nañ ko ndax nit ñi kat bëgguñu bañuñu lu baax de ñu bëri ci ñoom bañuñu lu baax dañoo xamu dong yàlla xam na ne ñu ëpp ci jaami yàlla yii dama koy wax di ko waxaat doonuñu ay nit ñu bon déedéet bëgg nañ lu baax waaye dañoo xamut léeg-léeg environnement ya nga xam ne ca la ñu yaroo muy kéew ma leen wër lu ci bëree bëri fa lañ ko moo leen falal leen toppee ñu defe ne diine ji nii rek la tëddee diine ñi daanaka mbumbaay la rek ak ay mbooloo yu dajaloo nangam ak nangam fekk yi fi demewut noonu diine ji diine yàlla la ju ñuy jàng xam ko di ko pratiquer di ci yaakaar payug suñu borom yàlla subhanahu wa taala kon loo meral sa diine kon loo bëgg a liggéeyal sa diine donte sa jubluwaay rafet na donte sa yitte kawe na waaye nag bul jaar yoon woo xam ne du yoon wu ñuy jaar te kenn waru caa jaar gis nga jëmm ji jóge fu sori ñëw ci benn église daat fay dem àll jël ay dem àllam takkal ci miir bi mer moo ko def loo da nga xam ne kaaba ak yàlla gi du moroom loolu la bëggoon a wax waaye loola merloo na noon bi ba noon bi mujj fas yéenee mabbu néegu bi yàlla ba jël ay ngànnaay yoo xam ne si arab yi sax amuñu doole mën a jàmmarlu ak moom te yow kott yaa ko def maanaam li xew lépp yaa ko jur loolu dana dal ñi nga xam ne si tey ay terroriste lañ ñu ci bëri ay waxambaane la ñu doon yoo xam ne si dañuy juddoo ci benn environnement jékki-jékki rek nga ne Sénégal ay li muy wax ak ñoom
seen constitution bi dañoo safaanoo yàlla nee na wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kafiruna yàlla nee na wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humu zalimuna yàlla nee na wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul fasiquna wa bittaali kon réew mi ci boppam ay kàccoor ñoo fi nekk wa bittaali réew mi ay yéefara fi nekk ndaxte ñi ngi attewoo ay constitution yoo xam ne ay doomi aadama ñoo ko tër kon nag fas yéene jàmmaarloo ak ñoom wenn waxambaane fii ñëw na fii yàggul dara di wax ak man bi muy wax tàngooru métti la doon wax ak man ci ay yi la doon indi ma xam ne lii nii ab fikra la boo xam ne si maanaam bu fekkee ne andute xam-xam boo xam ne day gunge waa ji ci boppam waa ji itam doon koo xam ne day fréquenté borom xam-xam yi di jàng ci ñoom ndax itam xam nga diine yàlla ji bu fekkee da nga ci bëgg a dem ak sa yëg-yëg mais doo fréquenté ay borom xam-xam doo ñëw di diglu ay borom xam ñu lay jàngat di la wax maanaam lenn lu ci nekk ak lan moo ko taxoon a jóg ak kañ lañ ko war a def nooy def mer dugg ci jàkk yi taal ko ngir ne da ngaa gëm ne ñi fi nekk gëmuñu yàlla subhanahu wa taala buñ gëmoon yàlla danañu attewoo atteb suñu borom yàlla doo naw kenn te aay yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo sax day nekk ay aay yoo xam ne mën naa am dafa amoon lu taxoon laa yooyu jug wala bu fekkee ne ay amutoon lu ko tax a jug itam am na ay déggin yoo xam ne waroom xam-xami lislaam yi am na dégg nañ ko ci kon nag Abraha mbooloo mii mu àndal nii ak jumtukaay yii mu yor wax dëgg yàlla bu ca yàlla saa borom wisutoon ndox mu sedd yi dana doy waar lool boo gisee lim def ci yoon wi avant muy àgg màkk laataa muy àgg màkk la mu fa def jël maanaa ngir yi romb yëpp da leen a maanaa nappaaje jàll te lépp waxambaane wii moo ko jur bijtihaadin fardiyin aatifiyin mutaajjal dafa am benn ijtihaad bu mu def boo xam ne si fardi la waxtaanu ceeg mbooloo aatifi la wàllu sentiment la ba noppi da koo yàkkamti waxu ceeg kenn waxtaanu ceeg kenn masala ma fekkoon tey da ngaa gis ay nit ñoo xam ne si dañuy ñëw ci ab barab boo xam ne nit ku baax dafa nekk tëdd fa seenu réer tax ñoom ñooña bu ñëwee dañ koy ñaan bu ñëwee seen itte yëpp dañ ko koy wax te yow yaa ngi doon jàng ci alxuraan ne yitte yàlla lañ koy wax yàlla mooy as-samadu yàlla mooy faj aajo yi loola tax nga daal ne waaw xaaral rek ni may def daal mooy takk bomb amut nag amut waaye damay wax rek ala fardi ne mën naa dem ba yàgg lu mel noonu mën naa am nga ni may def mooy damay bàyyi ba ñi dajaloo fii rek ma taal ñëpp ngir lan liggéeyale ko yàlla ak wane lu dul yàlla amul sens mbir mi du noonu mbiru noonu ijtihaad boo xam ne fardi la aatifi la mutaajjal la musiba dong lay jur ndax jaaduwutoon ci yow nga dem jàngi diine ji ba xam ko yow mii nga xam ne yaay waaj a taal demal Mauritanie nga dem ca baadiya nga jàng diine ji lim laaj ci lugal arabiya nga xam ko lool lépp loo xam ne daa aju ci diine ji nga jàng ko nag ci ñoo xam ne dégg-dégg bi ñu am ci diine dafay dëppoo ak dégg-dégg ba saxaaba yi amoon ci diine soo ko jàngee ba àggal nga ñëw jàngal nit ñi yow da ngaa foog ne nit ñi lii ñuy def nii maanaam ak xam ci lañ koy defee xam nga defuñ ko ci ak xam nga toog soo toogee nag nga ubbi buntub jàng yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom bi mu ñëwee li mu njëkk a def rek moom mooy di taaj daaneel xër bi déedéet defut loolu dafa ñëw di wax woote ci baatub laa ilaha illa allah sonn ca lool ba ña ko cay wuysu ko ca ba àggal ba mu demee ba am doole nag ci lay soog a def la muy def mais loo xam ne si tey yow état islamique moo ko waroon a def bu fekkoon ne lu ñuy def la état islamique moo ko war a def yow ngaw beddee ko yow kot fas yéene ko def indil nag ñeneen ña nga xam ne ñooy dund pas-pas bu leer nga indi leen problème bu dul jeex masalan tey masala yu ala fardi loolu bu amoon tey ña nga ko def tey lañ njëkk a def mooy faagaagal képp ku yor pas-pas bu ñu jàpp ne mooy pas-pas waa ji réew mi daal di tàkk jër
bé nga maanaam mel na la xewoon ca nangam ak nangam nga xam ne dañuy wër kuñ gis rek nga kii rek ñu raatale mu dem te jenn waaye joo xam ne si ijtihaad fardi aatifi mutaajjal moom moo jur loolu noonu buñ ci du laabirente di ci yee ñi nga xam ne ay waxambaane lañ mën naa jur lu bëree bëri nit ki bu fekkee ne day koo xam ne daa dem ba yàgg sunna leer ci boppam mu xam ne ndeke diine ji kat li muy doon lu am meññant mi ngi juddoo ci topp yàlla ci alxuraan topp yonent yàlla Muhammad ci sunnaam mu xam loolu dëgg la mën naa am doon na dund leneen lu bokkut ak loolu waaye kon lii ko yàlla jaw feexale naka lay jaar fan lay jaar ba man koo jàngal ñeneen ci ay jikkoom yu rafet ci jëflanteem bu rafet ci jox doomi aadama yi worma ñam wuuteel itam teewut mu xam ne wuut naa ñoom waaye mu jox leen worma ba ja sax lam leen di tuddee yépp dañ ko war a seetaan ñi nga bëgg a woo ci lislaam am na tur yoo leen di tuddee du sotti parce que da nga leen a xas maanaam gurgur ba dugal leen fenn ba pare xoolal yaa ayyuhal kaafiruun ci alxuraan ñaata yoon la ci ñëw benn yoon xool yaa ayyuhan naas ñaata yoon kenn daa xam yaa ayyuhan naas ñaata la ñëw te yàlla ñi mu doon waxal naan yaa ayyuhan naas ñu ëpp ñëw ay yëfar lañ waaye léeg-léeg ci léeg-léeg ci sa sentiment bopp ak sa yëg bopp yu teguwut ci xam-xam loolu dafa mën a jur moo tax wooteel yàlla du jaay ni ñëpp ko war a def mi ngi mel na faj wàllu yaram nii du jaay ni ñëpp waruñu ko def moo tax bi nga xam ne ñëpp am na ñu bëri ñu ci dugg tey ci wàllum paj nit ñaa ngi dee rek yegg-jege ñëw ci internet bi comme am pénc la moo xam ne ñëpp mën na laa gis nga wane ne maa ngi garab goo xam ne fii garabu gu baax la ci góor xam réew mi ni mu bindoo nga xam daanaka lekk yi baaxut foofu ngay jaar naana ñaata ñoo yor ay garab yu mel noonu nga xam ne ñaan gii moom mooy jox ko turu ñàng-ñàng nag jox ko turu ñàng-ñàng waaw lépp lu jëm ci wàllu ngóor a maanaam garab gi ma ci yor amul kenn ci réew mi ku yor garab gu mel nii te man li ma ci yor dama ko nattu nangam ak nangam léegi yow li nga composé garab yi est-ce que baax na ci doomu aadama yan laboratoire lañ dugal yow sa garab yi ci yan laboratoire lañ ko dugal su ko defee ñi nga xam ne xëy na xaw nañoo kii ñu daal di lay woo téléphone ne la est-ce que mën nga ma ko tegal ci cag-cag mu indil ma ko wala mën nga ma ko joxal Allo Dakar ngay rey nit ñi dem rek ngay rey nit ñi di dem rek lan moo tax mooy xam nga réew moo xam ne dafa teguwut ci aw yoon mooy réew moo xam ne yu mel noonu dafay am mais gis nga loolu boo ko defoon Europe maanaam fa lañ la fekk ne la rat ci kaso bi yow yaay jox nit ñi lu ñuy naan wala lu ñuy lekk sunguf ñu bari bañ naanee naanaat rek daanaka ci lañ daam am problème ñenn ñi mujj am ay problème ay rein dégg nga mujj daanaka lañ cay fay sax maanaam benn jalis rek boo ko defoon daanaka ay 60 000 nga di ko fay ci genn garab goo xam daanaka ay yaa ngi ko jëndee woon ay 30 ay 10 000 nangam ay 5 000 nangam mu jural la yu mel noonu yëpp wàllum paj dong laa wax ne ku ko bëgg a def nit ñi da nga ko war a teg fu leer te loolu mooy yaram mooy faj wàllu yaram waaja mën naa dem ajana mu des nag bëgg a faj doomi aadama yi ci seen wàllu diine ñaata ñoo nekk ci réew mii tey am accès ci nit ñi am accès ci wax nii nit ñi di ko dégg te la ñuy wax du diine joo xam ne pire la du pire benn ay xaadis yu néew doole la ñuy jël di ko jëfandikoo wala sax ñuy ay nettali ay xoraafaat yu dul jeex di ca réeral doomu aadama yu dul jeex kon képp koo xam ne da ngaa bëgg a wooteel yàlla da ngaa war a wooteel yàlla fekk ci xam-xam bu leer nga koy teg ku ko dégg sax tey borom xel dana xam ne kii lii muy wax doon lu mu làmmutu lii muy wax ci ay laaya yu leer la tegu kooku bu ko yàlla bëggee dimbale day gindeeku haadihi sabili adu ila allahi lu juróom ala basira jékki-jékki rek ne man damay daawa yow toogal ba ci kanam ba nga jàng ba njàng mi gën a dëgg la nag man ngaa daawa bu fekkee ne daa am loo am ci diina te xam ko xam ne gu wóor la loolu tam du ma ko tere yéen yàlla moo ne ballighu anni walaw aaya
donte jenn laay la nga jàng ko ba mu leer loolu mën nga ci daawa waaye ànd ak daaw bi itam dafa ànd ak ay teggin ànd ak bi yar ànd ak koo xam ne jëmm ji boo gisee da nga koy xemmeem ànd ak koo xam ne buy wax sax da nga xam ne kii wax dëgg yàlla ku yéene doomi aadama yi aw yiw la ku leen yéene njariñ la ku ci seen tuut dara la yu mel noonu yàlla ci lay dimbalee sax daaw amu tasaaroo nit ñi mën koo jëriñoo ngir yàlla ndax yàlla tax ngay wax ku yaakaar ne ay waxi kese mooy tax sa wax jàll billaay xamoo yàlla subhanahu wa taala nañ dem ci téere yi nga xam ne dañ koo miinoon ci wàllu ay borom xam bind ko xoolal téere bi ñu wax Al-Akhdari Abdourahman Al-Akhdari fu mu dëkkoon Jazaïr wallahi day mel ne Sénégal fii la dëkkoon fi la doon taalifi téere bi boo demee gànnaar day mel ne foofa la ko doon taalifi ak alam islam yëpp téere boobu day mel ne yàlla da ci def benn barke boo xam ne si ak li muy tuuti ba nga xam ne daanaka li ci masala yi ci nekk yëpp ma nga ca xalil ma nga ca yeneen téere waaye faw ñu jàng ko lu tax ixlaasu saahibihi borom bi mu koy taalif yàlla rek a taxoon nga dem ci jàngati alxuraan yi xool ci ki ñu wax kan Mahmoud Khalil al-Husari nga xool ko am njàngam ba addinay tukki soo ko déggee rek xam ne kuy jàng ngi nii koo xam ne këfut réewut yàlla rek a tax muy jàng mu jeex moo tax nit ñi lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci diine yàlla ji na doon loo xam ne ci jiital yàlla rek même boo jiitalee yàlla kot yàlla rek tax lay wax même boo juumee sax yàlla moom dana la dimbal dana la aar ndax xam ne da nga ko doon défendre waaye ànd ak loola mën si sukkandiku mu ko ne kon kum neex rek tàmbali maanaam di wax nangam ne loolu baax na naam waaye diine ji daal dafa am lu mu laaj ba ñu nekk gànnaar ba ñu nekk gànnaar ay gars yi ñëw fa ñoo xam ne si xam nga fi ñu ne woon dañ jàng kaamil par ajuma dañuy jàng kaamil léegi bu ñuy seddale jukki yi noonu dégg nga ñii moom dañuy soog a ñëw nii rek may indaale fa sëñ bi genn xeetu tar goo xam ne kii maan la te tubaab lañ jàng de tubaab lañ jàng maanaam gis nga ci wàllu kii wàllu lugal arabiya ajuróomiya lañ ci yoroon ajuróomiya waaye ànd ak loolu waaw bu fekkee dañoo bëgg a maanaam wax ne lii du aw yoon maanaam alxuraan kenn du ko def nii itam ci façon bañ ko doon defee ñoom yàq lu bëri la doon def amoon na ñoo xam ne àggoon nañ ci fekk yow mii nga summi su tubay ñu xool ne tubay ji maanaam isbal da ci am ñu dagg ko fi nga xam ne mooy fi mi baaxee bàyyi la ko fa di tubay yi jàmbur nga fekk mu fóot ko wékk ko nga gis ne lii dafa kii nga ñëw dagg ko léegi waajo bu ñëwee xool tubéy bi ñu ne dañ koo dagg yow mi ko dagg nga fas yéene ne may jeex ak yàlla damay wooteel yàlla daawa laay def loolu mooy daawa du noonu sëriñ bi médecin day jàng métier ba xam ko même ki malade bu ñëwee da koy xool ba mu wóor ko ne kii dafa malade mu di ko bindal ay garab di ko defal ay traitement yoo xam ne léeg-léeg sax mu diire 2 weer ba 3 weer ba 4 weer di ko xool ak xoolaat bu ñëwaatee mu xool ba xam ndax tawat ji wàññeeku na nañ xool suukar si ba xam est-ce que wàññeeku na wala wàññeeku loolu noonu la ñuy daawa moo tax daanaka day ak pëccëxoo moo am goo xam ne daanaka ulama yi sax daanaka xamuñoo mën a wax ak kenn ndax même xale yu ngay gis noonu dañuy dëgër bopp ñu dëgër bopp la ñu doon ñoo xam ne si soo leen wax dinañ jéem a laabere sax dañ la xamal ne waa da ngay bàyyee comme ñi ma nga bàyyi ñun kon ñun ñoo ñeme ñu dugg ci kii bi géew bi affaire du ñeme de affaire ay ñemeen de yooyu de kenn réglu fii waaye mi ngi aju ci teg mbir mi ci aw yoon woo xam ne si danañ ci xemmeem daawa bi ci boppam waaye xemmeemaale ñi nga xam ne ñoo ko yor kon jamono jii ñu nekk ay tasarufaat fardiya dafay bari lool ay sentiment yoo xam ne ci wetu diine dafay bari lool waaye nag dafa sori almanhaju saxiix bu ko defee loola day jural xeet wi ay lor yu bari bari kon bind bi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci xew-xew bi mooy nañ moytu di soppaxndiku te fekk maanaa jëlewuñ ko ci ay woroomi xam-xam yu dégg diine ji te ba noppi nag ngay soppaxndiku ci loo xam ne xeet yépp lay laal nañ moytu yàkkamti nañuy diisoo nañuy dellu ci ulul amr woroom xam-xam yi ñi nga xam ne ay njiit lañ ñu dellu ci ñoom wa ida jaahum amrum min al amni
awil xawfi adaau bi ñoom saa yoo xamee ne mbir da leen a ñëwal moo xam mbir mu concerné wàllu sécurité la wala mu concerné wàllu li ñuy wax alxawf muy ragal dañ ko daal di siiwal adaau bi te buñ ko delloo woon ci ab yonenteem wala ñu delloo ko ci waroom xam yi kon ña ko ballu la ci ñoom danañ ko xam wala radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastambituuna minhu lii ab tomb la boo xam ne bu am solo la bu mat a bàyyi xel la fukkeel beeg benn mooy arab yi seen mbir waxtu wi nga xam ne ci la xew-xew bi di xew day tekki ne ñoom doonuñu woon benn dañoo teqali ko woon am na ci ñoo xam ne seen kilifa ñoo nekkoon akasire yi am ci ñoom ñoo xam ne seen kilifa yi ñoo nekkoon waa Ruum mooy Romain yi ca Saam am ci ñoo xam ne waa Habasha la ñuy toroxlul am ci ay giiri arab yoo xam ne si ñoom maanaam xeexoo rek xiiroo ŋaayoo moo tax alxasul xaarij yi bi mu leen ñëwalee mooy mbooloo moo xam ne si dañoo ànd ak Abraha fas yéene leen a xeex bi ñëwee ñu faagaagal leen dafa yomb ndax dañ leen a fekk ñu pëccaxoo dañ leen a fekk maanaam ñuy xiiroo ak a ŋaayoo mbooloo nag bu fekkee dañoo àndut nga xeex leen day yomb Sénégal gi bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne dañuy woote jëme ci yàlla rek jaare ko ci alxuraan ak sunna ànd lañ war a def fàttel mboolem luy ay njariñ yooyu àddina la nga jiite bu dee da ngaa nekk ca bopp ba na la diine yàlla ji gën a ñor ki nga nekk ci bopp dara fi nga bokk itam askanu fa maanaam bul jël dëgg daal di koy xasru foofa ne dëgg fii rek lay bàyyi ko dëgg déedéet mën naa bàyyi ko ci mbooleem koo xam ne day dellu ci yàlla ko yonenteem dëgg mën naa bàyyi ko ci képp kuy dellu ci yàlla ko yonenteem su ko defee loolu lu muy jur mooy day mu jur ak taasub muy parparloo day mujj la nga doon wax ne maanaam moo aay far nga fa dugg ci biir te doo ko yëg tey moo xaw a daal arab yi alqawmi al arabiya ay giir yu bëree bëree bëri ay réew yu arab yu bëree bëri yoo xam ne si liñ yor ci doole kenn xamu nu mu toll waaye ànduñu ñàkk ànd ko lu mu leen jural mooy néew doole ba nga xam ne tey Israël ngi nii tey guddeeg bëccëg mi ngi yor ab yaram bu metti di ko dóor kan Palestine da nga naan ñoom anañu ñoom ñenn ñaa ngi seen hôtel yi ñenn ñaa ngay fecc dégg nga mooy la nga war a def boo ko defut ànd ga nga la diina sant muy ànd googu defoo ko suba fa muy jur la muy jur mooy rek ak néew doole la muy jur mooy ñuy néewal doole lislaam te sooy doo ci mën dara dëgg la nit ki du génn ni ko yàlla sama borom bindee ne man nekkatuma arab kay man nga koo doon waaye na nga xam ne lislaam nga war a jiital beneen bi ci topp mooy taxawaay bi Abdul Mutalib am te fekk daa bokkaale yàlla di wax Abraha naan ko kaaba gi dafa am boroom ibaara boobu dafa am luñ ci mën a jëlee wax jooju du waxam moom dong du xalaatam moom dong arab yi ñoom ñëpp xam nañ yàlla ñoom ñëpp nangu woon nañ yàlla subhanahu wa taala ku am la moo tax buñ masaana tukki buñ nekkee ci ay xat-xat dañuy woo yàlla subhanahu wa taala fa ida rakibu fil fulki da'u llaha mukhlisina lahu diin ànd ak loola ay bokkaalekat yàlla ñu daan jaamu ay malaaka ñenn ñi jaamu ay jinne ñenn ñi jaamu ay xërëm di wutal yàlla ay ndend ñenn ñi wut ay bant di ko jaamu kon lii mu wax nii ne ko yàlla moom néeg bi te mën na ko aar loolu moom bu ko ci nawe ndax noonu loolu tawhid rububiyya la mooy nangu ne yàlla mu bind yàlla moom mooy doxal loolu mu naka jekk nangu woon nañ ko moo ne ñii de ak seen melokaan yi ak li Abdul Mutalib wax lépp teewul bu yàlla yónnee ci ñoom Muhammad sallallahu alayhi wasallam wooteem bi dañ ko jàpp muy lu doy waar noonu ko ci xeex ci ak moom xare ci ak moom ba yàlla sa borom jox ko ci maanaam ndam mu damm mu toj seen xërëm ya màbb bépp néeg bu ñu tabaxoon te nga xam ne tabaxuñ ko ngir jëmi borom bi subhanahu wa taala walil bayti rabbun yahmihi loolu ba tey mën nga ko wax ci diine ji itam am na borom diine ji am na borom boo xam ne moo koy aar moo koy dimbale comme yow ragalal ni nga gàttañ loo ci diine ji waaye bul ragal diine ji lépp lu la war ci lislaam ji na nga ko def yàlla dana dimbale diineem ji de
diina ji am na borom bul defee ne yow yaa moom diina ji yàllaa ko moom. ni kaaba gi amee borom bu koy aar noonu la amee borom buy aar diina ji te mooy benn borom bi rek. Abdul Mutalib bi mu waxee kàddu gi muy walil bayt rabbun yaxmihi waxu ko rek ba noppi daal di dem toogi waxu ko itam ngir buntum ne maanaa taxamulul masuliya déedéet ndax arab yi xam nañ leen ci seenu njàmbaar waaye da koo wax doon xupp waaj ki mu doon waxal la doon xupp mën naa xeex ak moom doonte sax maanaa doole yi tolloowut waaye da ko doon wax ngir xupp beneen bi itam yi bi ci topp ci luñ mën a jëriñoo ci masala mi mooy képp koo xam ne bëgg nga jalgate ci kaaba yàlla gi na nga xam bu baax a baax ci ne yàlla ma aaroon kaaba gi démb mooy yàlla mi fi nekk ba suñ jooni tey dégg nga jamono bi muy aar kaaba gi booba ña dëkkee kaaba ga ay bokkaalekat yàlla lañ waa léegi fa kay fa bu fekkee ña ko dëkkee tey ji ay lan lañ ay julli la ñuy wéetal yàlla bu dee démb la ko aaroon moom yàlla te fekk ña ko waroon ñëpp ay bokkaalekat yàlla lañ kon tey ji ma ta wax alquran nee na wa man yuridi fii bi ilhaadin bi zulmin nudiqhu min azabin alim fukkeel baak juróom benn ci bind yi mooy saar wi donte day junju kaaraangeeg sunu borom yàlla ak aar gu mu aar néegam boobu loolu du tee jullit bi itam li ko war ci lu mën a def ngir aar kaaba gi mu def ko moo tax boo demee Arabie Saoudite tey ji ci wàllu li ñuy wax ay caméra yi surveillé liñ ci yor kenn xamu num toll daanaka foo taxaw rek jàppal ne ñu ngi jàkkaarloo yow foo taxaw rek ñoo équipe bu dëgër ñoo yor loolu wax da ngay jege ñu seppi kenn waaye ji kenn xamu fuñ ko seppee fekk dañ ko gis waaw kon duñu wax ne néeg bi am na ko koy aar rek mo bi taali kon ñun suñu nekku ci déedéet loolu mooy jullit bi borom bi subhanahu wa taala daf ko jox ay asbaab sabab yooyu mu di ko jàpp di ko jëfandikoo da koy amal njëriñ lool alxuraan mii téere la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko aar wala déet waaye ànd ak loolu war nañoo jëfandikoo bépp sabab buy tax mu gën a ñoŋ mooy di ko jàngal ay nit ñu koy mokkal waaye di ko bind itam muy doon loo xam ne si lu ñuy ñoŋale alxuraan la ndax yàlla lépp lu muy def am na fu mu koy jaar aar gi yàlla aar kaaba gi day dëgëral képp ku gëm yàlla ci ne ko yàlla du bàyyi say noon ñu xëy rek saaxee la sa mbir yëpp jeex déedéet saa yoo xamee ne yàlla la tax a jóg jàppal ne yàlla moom mi la tax a jóg maanaam moom aar gam aaroon ka ñëwoon di fexeel kaabaam gi min baabi awla mu aar jaamam boo xam daa gëm yàlla jaamam boo xam ne dina yitteem yëpp mooy tasaare lislaam ji aar gi yàlla sama borom aar kaaba gi day gën a bàyyiloo xel nit ñi ci lan mu ñu gën a jox worma kaaba gi ñu gën a jox worma kaaba gi ba nga xam ne ëllëgati si biir koo xam ne namati ngaa jëm ci kaaba gi ci lépp loo xam ne lor la rek nga moytu ñay woowu ñu koy wax Mahmoud biñ ne ko jëmal ci kaaba gi daa lànk yàlla téegu ñu jëmloo ko ci yeneeni wet mu nangoo dem ñu indiwaat ko ci kaaba gi mu lànk ñu dóor ko ak lépp luñ ko mën a dóoree mu taxaw yëngatuwut waaw foofu Abraha oru fi woon jël bind bu dee mala bi moo nanguwut a dugg te amutum xel moom kon day mel ne jamono jooju mala yu moo ko ëpp xel jamono jooju noonu day mel ne melaw yi moo ëpp xel Abraha ndax moom nanguwut a dugg ba noppi Abraha ne moom xaati goñ faaw day dugg moo tax léeg-léeg yàlla sama borom tàggatal la loo xam ne yow lay bàyyi loo xel fi ne Abraha kaaba bi mu bëggee jëmloo Mahmoud muy ñay woowu noonu ci kaaba gi mu lànk moom ñu ngi koy jox bind waaye da ko mi ngi mel ne oto boo xam ne huile bi day waaj jeex rek am na lampe buy tàkk yow lay waxal de lampe boobu nekku fa naan day xuy xamañ na rafetal oto bi de yow lay waxal bu dee ndox mi day waaj jeex itam yow lay waxal de waaye léeg-léeg bu dee koo xam ne am ak bàyyi seex la ko xam ne xamu ci dara day daw rek ba yàgg oto bi nekk kabaj waaw fekk doon nañ ko avertiser doon nañ ko bàyyi loo xel yu bëree bëri bokk na ci li nga xam ne si des na ko jëriñoo te nit mën na koo laaj itam mooy bu fekkee yàlla daa aar kaaba gi
yonent yàlla Muhammad daf noo jàngal ne mujjug jamono borom bi dana bàyyi aw nit ñu ñëw moñaxte kaaba gi loolu ñëw na ci xadis boo xam ne bu wér la. ci mujjug jamono yàlla dana xabtal jenn waa joxoon xabasa googu lay bàyyi ko bu ñëwee daf koy fejarte moom kaaba gi. la waral loolu mooy qisatu ashaabil fiili ab muqaddima la woon ci yónni yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te yonte yàlla Muhammad bi mu ñëwee li gën a rëy ci loo xam ne lu ñuy màggal la muy kaaba googu amaa fi axiri zaman nag moom fekk na booba ñoom doyadil nañ ko lu ne def nañ ko fa ci yoo xam ne si yu ñaawa ñaaw la yàlla na daal di xabtal ku bàyyi ko ci bitti ba mu ñëwee maanaa mu faagagal lépp mu jeex bokkut ak léegi nga xam ne booba yonte bi mi ngi waaj ñëw àddina yàlla di ko waajal. bu amee ku laaj ne waaw kaaba gi lan moo tax yàlla aar abraha aar kaaba gi ba abraha ak suuci te Hajjaaj ibn Yuusuf as-Saqafi ba mu sànnee mbaq ga ci jamono Abdullah ibn Zubayr borom bi daa bàyyi mbaq ga ñu mu amu aksi ni ki noonu ñuy alqaramita muy chia yi mas nañoo sàcc alxajarul aswad yóbbu ko lii ulama yu bëree bëri wax nañ ci waaye boo ko bëggee tënk da nga naan wa ayatu rasuli min qissati lfiili annahu kaana fi zamanihi ximlan fi batni ummihi bi makkata li annahu wulida ba'da 50 yawman min alfiil fa kaanat ayatun fi dalika min wajhayni ahaduhuma annahum law safiru la sabahu wa saraqu jamono bi Abraha di waaj a ñëw ci kaaba gi fekk na booba yonent yàlla Muhammad mi ngi ci biirum ndeyam ndax bi xew-xew bi jàllee ba am juróom fukki fan ci lay soog a judd kiimtaan gi ci ñaari anam la mooy bu ñu leen bàyyi woon ñu ñëw kon danañu jàpp mbooleem ña nekk ca dëkk ba jàppe leen ay jaam te suba kon ndey sallallahu alayhi wasallam dana ci bokkaale yàlla aar ba xew-xew boobu amut. benn bi ci topp mooy lam yakun li qurayshin min at-ta'alluhi ma yastahiquna bihi rafa ashaabil fiili anhum wa ma hum ahlu kitab li annahum kaanu bayna aabidi sanamin aw mutadayyini wathanin aw qaa'ilin bi zandaqa aw maani' min rajaa walakin lama aradahu llahu min zuhuri al-islam ta'sisan lin nubuwati wa ta'ziman lil ka'bati wa an yaj'ala qiblatan lis salati wa mansakan lil hajji fa in qila fa kayfa mana'a al ka'bata qabla masiriha qiblatan wa mansakan wa lam yamna al hajjaj min hadmiha wa qad sarat qiblatan wa mansakan hatta ahraqaha wa nasaba man janiqa alayha qila fi'lu al hajjaj kana ba'da istiqrar ad-din fastaghna an ayati ta'sisihi wa ashabul fili kanu qabla zuhuri nubuwati فجعل المنع منها آية لتأسيس النبوة ومجيء الرسالة على أن الرسول قد أنذر بهدمها فصار الهدم آية بعد أن كان المنع آية. ci tënk waa Quraysh yuruñu woon ci ak toroxlul yàlla loo xam ne doon nañ ci yeyoo yàlla fanq ashabul fiili anhum ndax ñoom jamono jooja duñu ay ahlu kitaab ñuy jaamu xiram la woon. ak ñoo xam ne si dañuy jaamu ab jant mbaa ñii di jaamu ay weer waaye kon lii tax yàlla aar jëmmi kaaba gi du woon ne ñoom waa Quraysh dañoo yor diine ju tax yàlla di aar kaaba gi déedéet waaye borom bi daa bëgg a feeñal booba ak nubuwa waaye day wane màggal gum màggal kaaba gi moom yàlla ak nam gum ko nama def mu nekk ab xibla boo xam ne julli ñëpp la ñuy julli jëm mu nekk bara boo xam ne fa la julli ñëpp di aj jëm si loola moo taxoon yàlla di aar kaaba gi waaye waa Quraysh moom jamono jooju yoruñu woon ci diine lu war a tax borom bi di leen aar déedéet. kon ci dënk bu gàtt loolu mooy doon sunu bindu tey mu aju woon ci xaadisatul fiili muy xew-xew maanaa ñay yooyu nga xam ne moom la Abraha àndaloon fas yéene mabbu kaaba gi ak la nga xam ne moom lañ ci mën a jële ci ay bind yëpp incha allahu taala bu ñu amaatee ab jataay ca àllarba alxames jële nekk suñu kanam incha allahu taala foofu nag la ñuy soog a ñëw nag ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu jaar ba fi diine ji mujj incha allahu taala yal na yàlla defal ak dégg ak topp. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance jaaxle jeex na moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ij ji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt
alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng. tajwid ngir gën a setal sa jàng wéral sa jàng ak itam jàng lenn ci diineem. inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.